nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal bokk yi ci jamono dafa am ñu tiit lool li leen tiitloo nag mooy dem nañu ba benn di sàkkal yàlla koo xam ne moo ko bind di jël téere bii nga xam ne li gën a boole jullit yépp ak fi mën a nekk muy alxuraanul karim waxuñu jàng gañ koy jàng di soppi baat ya wala waat ya waaye pirima moo gën a yéem yàlla nañu ci yàlla musal bokk yi kum neex wala mu soob ko ginnaaw waxukaay daa yomb te ku wax ñu déglu ko day yomb lool ab jataayam neex ci moom mu ne yàlla léegi diw moo ko sàkk am na ku wax ne dañoo fekk kenn ci jaami sunu borom yi nga xam ne yàlla daf leen a teral gannaaw seenu góorgóor ak seenu farlu ak seen jom mu sosal ko wu ne weng ne fekk nañ ko muy wax naan moom mooy yàlla moo bind li ci asamaan seeg suuf si ba noppi bindaat boppam ba noppi ñëwaat àdduna te dara yàquwut ci nguuram gi bokk yi xeetu wax yooyu dara yéemewu ci ndax yàqu bu xase ba dikkal nit li wolof di wax ci alal moo ci nekk alal buy ñëw bu mug diis sax mën na koo xëcc mu ñëw bu mug diis mooy yi ñu daan takkee daan ñawe saako yi mbisaaw yi waaye suy dem ak bar mënu koo téye mooy yi ñuy yeewe bato yi pas-pas buy dem di tàggoog nit ki yàlla nañu ci yàlla musal bokk yi kum neex mën na ne diw moo bind ba bindaale yàlla yàlla nañu ci yàlla musal ci googu dégg waaye nag bu mu wax mukk ne diw la bokkal bàyyi su ko waxee moom xel yi taxaw nañ mooy dem waaye xel yi moom taxaw nañ ndax dégg am na fu muy yem wax nag du jeex waaye bu mu wax mukk ne diw moo jur diw kooku maanaam mooy yàlla moo bind bu mu wax mukk ne mooy bàyyi diw de moom bu mu wax mukk itam ne moo mosoon a dëkk fii ginnaaw mosoon na fa dëkkatu fa bu mu wax mukk yët ne mi ngi gane àdduna dëkk sàngam bu gane àdduna dëkk sàngam nag fi la fekkoon àdduna kon bind ko suñ demee ba ne fii lañ ko mujjee gise ndax fii lañ ko dencit nekkatu fi kon ku ko fiy wóotu gannaaw moo bindoon wax ji yàqu la pas-pas bu jaar ci yàqu la yàlla nu ci yàlla musal waaye bokk na ci ñi mu gën a tiital ñi nga xam ne dañuy fab alquran al karim bindaat ca lu leen soob waxee ko lu leen soob waaye bokk na ci kéemaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mujizaam nga xam ne kenn mënu koo jéem ba man ko mooy dugal ci alquran lu ci bokkul wala mu génn ci lu ci bokk adduna fi ko fi li kaamil yi bari lim bu ni toll xaw naa am ci ñu ko mokkal mooy benn téere boo xam ne ci kaw suuf nit da koy jàng ba mokkal ko mën koo waxta du ko gis man koo bind du ko xool yi ñuy delloo yépp muy ay delluwaay ñu bind ko teg kenn ku ko mas a mokkal amul ndax day soppi ko dañ ciy dindi ak di ci delloo ak di ci wàññi ak di ci yokk ba mu des alquranul karim ñi ko am ñépp ci adduna bi ñoo bokk jenn alquran juñ ci yor te mooy ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxee ak nit ñi moom la saxaaba yi fekke woon moom la ñépp fekke ba fi mu toll nii kon bokk ñi muy metti na seenum xel dal tuuti ci ne yàlla moo ne woon inna
nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun li waral xel dem ci nañ ko bind ndax ña ko mokkaloon ñi ngi fi bàyyi ko loola xereñu suñu borom la ak coobareem ak kattanam xamoon na ne dana weesu foofee mu nekk te lay tax wuute du ca mën a am mooy ñu bind ko ca jamono yooyee ña ko fekke woon fekke ko te kat mbind ma daa amoon nattukaay doonul ne ku ñëw ne lii ci la bokk rek ñu jël ko muy lam ne woon ñoo koy wàcce fii ci kaw suuf si noo ko fi wàcce te ñoo koy sàmm ba fi nit di nekk di jóge loolu lu wér la kon boog nañ moytu yaar benn shafaatu nabi taxaw shafaatu nabi mooy ràmmum yonente bi sallallahu alayhi wa sallama yi ñuy gëm ci bis penc la bokk ci biir bis penc la bokk waaye taxaw fay na ak a neexoon tey moom mu xam yonente bi wala yonente bi xàmmee ko bokk yi nag loolu di ko fa xalaat amu fa njariñ ndax jote mooy jiitu joote ne ci biiram nga nekk ñu doon tudde ab jullit ngay dem ba yàgg jamono neex ci yow ba neex ngay séentu lu ëpp li ngay am nga bëgg a dëkk suñu borom jàngale meneen jàngale mu bokkut ak mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon kon da ngay woote ak yonent suñu bëggee wax yàlla ju bokkut ak yonent bi doon wax allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad su boobaa day mel ne da ngay woote ak yonent te li tax loolu dara yéemewu ci am na ci alquran fu yàlla waxee ak jamono jii ñu toll nii ci ñëw ñii wa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban aw qaala uxiya ilayya wa lam yuuxa ilayhi shay'un wa man qaala sa unzilu mithla ma anzala allah toog ba jamono neex mu bëgg a wan nit ñi jeneen yàlla ji ñuy gëm di ko jaamu judul yàlla ji nga xam ne moom la yonent bi jàngale woon la muy wetal ca wet ga mooy moom itam ab yonent bu yees la bu kenn xamagul bu fesagul loolu amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax aaya ba bu wàcc yàlla ne ana ko dàqa tooñ dàqa duural yàlla loo xam ne ay fen la ñu ne ko loolu di rëy na lool mu ne teg leen ne kon ginnaaw rëy na xam ngeen ni rëy na ku dàqa tooñ kooku amul ñaareel ba nit jékki-jékki na cëpp ne uxiya ilayya walam yuuxa ilayhi shay moom yàlla ko yónni ci nit ñi mu war leen a wan jeneen yàlla ju bokkut ak ja yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngale ñu ne ko ñaara nga noonu de ñoo xam ne kenn dàqu leen a tooñ wa man qaala sa unzilu mithla ma anzala allah wala mu ne bokk alxuraan ji ngeen yoroon di ko yor àdduna bépp yor ko ñëpp ca bokkale ko ku ko jàng ñoo xam ne alxuraan nga jàng lii bokku ci lii ci la bokk lii demeewul nii lii nii la demee te kat ka fekke woon moo wax ak ñun ci alxuraan te bokk yi ñii di takk der ak gum ci mën a doon su ñëwee di seet mbir ma nam xewe woon ñi ko ciy gën a ñor mooy ña fekke woon waaye alxuraan moom yàlla mi ñuy wax la ca xewoon bu jëkk bu yàgg laata moom mii di ñëw moo ki maamam moo fekke woon moo nañu lii nii la xewoon lii la xewoon kon bokk li ci gën a yéeme ñetti tooñkat a ngi noonu yoo xam ne benn bu ca waay nekk na gaaw génn ca yàlla nag ne walaw tara id zalimuna fi gamarati almawt walmalaikatu basitu aydihim axriju anfusakum alyawma tujzawna adab alhun bima kuntum taquluna ala allahi gayra alxaqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun mooy bàyyi leen rek ku ko tuubul ba sukkuraat dikkal ko balaa sukkuraat sax mën naa yëg métitu dee métitu dee mooy koo xam ne li mu amoon lépp day tàggoog moom benn tàggoog waa këram tàggoog alalam tàggoo ak mboolem ay xaritam loolu bokk na ci métiti ndey yi gën a metti la mu amoon lépp mu di ko ñàkk te teg ca bët te mënatu ca dara bis bu ko malaaka di jël si muy ñaan mu gaaw ci moom ndax mu dallu daana ko déedéet mënut a demee noonu ndax yàlla daa wàcce ab ay yonent di wàcce ba ci Seydina Muhammad bàyyi fi lu mel ni lu toll ni alquran al karim ngi di ko
jàngalante am ñooñ suñ ko déggee dutuñ mën a téye seeni rongoñ nga féttee lu taxaw fee ndax intérêt kese yëf yi du ñoom noonu de te kat wa laqad ji'tumuuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra wa taraktum ma xawwalnaakum waraa zuhurikum ba ma lay bind yow mii taxawoon di ma dëkk bëre di dëkk sama yonent ak sama alquran na nga xam ne bi nga fiy ñëw bi nga fiy ñëw yaag say maam ak maamaat par kenn ngeen ñëwoon kon par kenn laay soxla di rocc ruuga ca kem pas-pasam fa mu tolli woon bis ni ki tey da nga ñàkk lépp loo amoon man ko sa gannaaw loolu ñeneen a koy jël waaye du yow ña nga doon tudd it di bëgg lu leen neex kese bis bu ma dajalee ñëpp danañu la daw ni ñuy dawe ku amee jàngoro ju ma ta daw kenn du tuuti na nga ko xam laqad taqatta'a baynakum wa dalla ankum ma kuntum tazumun yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallama gëm ne bu ëllëgee jullit yi nga xam ne dañoo bari woon yuñ def te jotuñu ko tuub bala leen a yàlla yóbbu ci safaan man naa woo yonent bi ne ko dama tànn ci ñële fekk yàlla xam na ñam ci tànn ba noppi mooy ñi nga xam ne deewal nañ pas-pas waaye ay rëcc moo leen daloon ba jotuñu ko tuub wala xamuñu woon ne def nañ su boobaa nag waaye day taxaw fay ne ay waji ak neexu yonent bi xàmmee ko ci gaa yeeg muy tànn wala moom man sax ma xàmmee ko ca ñee day dem ba ay bëtam muuru ci xàmmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam gaa yi ñu jiitu ci moom ak ñu topp ca ñoom am na si ñu mën a nettali nañ ko gise woon te ñooña dabati leen ci pas-pas dabati leen ci xam-xam dabati leen ci ñor duutu yomb Seydina Aboubacar Sadiq Aboubacar ak Omar al Farouq bi ñu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu sàng ko ba noppi te sutura la gunu ko kàddu yii lañ ko wax assalaamu aleyka wa rahmatullah nekkuñ fa di jéem a wax lu rafet rek waaye dañ ne ko yàlla jàmm yàlla na wàcc si yow ak yërmande am na yàlla ñi ngi lay seereel ne jëmm ji tëdd la ko waroon lépp def na ko laabiri ne ku mu war a laabiri jàngale na lu mu war a jàngale saa bu jëflante fii sabilillahi jotee jëflante na mooy jiitu du ne dem leen ma dikk waaye mooy jiitu ñu topp ci moom ba diina ji ak fii mu àgg waay yàlla na nga ñu def Abu Bakr ak Omar ñooy ñaar yàlla na nga nu boole ci ñi nga xam ne lii mu fi doon jàngale du fare ci ñun waaye danañ ko yor ñun ñi kenn ku ci nekk ba teg ko ci loxo yu wóor te mooy alxuraan te nga boole ñu ci ñi nga xam ne bu ëllëgee bu ñu nuyoo yonent bi mu xàmmeenu fekk xàmmee nanu ko ndax suñu bët a ngi doon xoole boo gisee alxuraan fa innaha la taamal absaar walakin taamal qulub allati fi sudur mooy na jàkk yonent bi ak i gët te du ko gis li tax ñuy ñaan bokk ci ñi muy xam mu di leen xam kat yërmandeem xamoon nañ ko bi muy dund ak noonu moo tax pas-pas bii nga xam ne moom la jàngale woon du nu ko weccee dara jëla nunu allahumma inna nashhadu annahu qad ballaga ma unzila ilayhi wa nasaxa li ummatihi wa jahada fi sabilillah hatta a'azza allahu diinahu wa tammat kalimatu faj'alna ya ilahana mimman yattabi'u alqawla alladi unzila ma'ahu mooy alquran wajma' baynana wa baynahu hatta ya'rifana wa na'rifuhu fa innahu kana bil mu'minina ra'ufan rahima la nabtaghi bil imani badalan wala nashtari bihi thamana Abu Bakr ak Omar ñoo ko wax bi ñu sàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sutura la gunu ko xanaa ñooñu kenn gënu leen koo xam ndax Abu Bakr mi ma jëkk a tudd bi muy jógee Makka di dem Madina ci ndigalul suñu borom moom la àndaloon thaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaqulu li saaxibihi la taxzan inna allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha Abu Bakr moomu nee na radiyallahu anhu
julli ci yonent bi loolu ñun ñi ci lañ bokk mën nañoo dabe ji wala ñu dem bay séen bokk nee na toog ba mu neex la rek nga ne allahumma salli ala muhammadin wa sallim nee na ni muy fare bàkkaar moo raw ni ndox mu sedd di faye sawara donte ndox yëpp mën a fay sawara waaye ndox mu sedd ni muy fayee sawara dañ ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa xol di ko dund te mooy topp fa mu joxoñoon moo gën fuuf fab jaasi caw te fekk yaa ngi ci jihaad fi sabilillah bokk yi loolu yomb na xanaa ku nërta am tawfeex rek ni ko sëriñ bi jàngalee Seydina Al Hasan moom bu ma sànni di waxtaan ci yonent ba agsi ca kero ba ëkk gëm daan teg loxoom di xutba dañ toxaloon xutba ba tuuti minbar ba tuuti binni ga ëkk ga doon binni saa bu ci àggee moom day jooy ba ne ba simboy ronkoñam daan na ginnaaw ëkk gu yonent daan teg loxoom moo mën a binni ba ñëpp di ko dégg ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di teg loxo ci kawam waaye nun ñi bokk ak moom bind nag nu ñu war a def noonu Maalik ibnu Anas ñu bari xam na ko buñ mësaan ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek nga gis yaram bi soppi ko mel na du moom ba ku fa toogoon da ngay mujj daw am na ku ñuy wax Muhammad ibn al-Munkadir ci ñi dàqu na jàng alxuraan ci la bokk gëstukat yi war nañ ko mën nañ ko gëstu ci moom ñam daan jàngal ca daaraam suñ ko masaan ne ko xadis bi lu ci yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallama day jooy bañ far yërëm ko ne ko far ko bàyyi ndax tur yonent bi neex bu mu neex ci moom waaye Jaafar ibnu Muhammad ku bari woon kaf la ak muuñ ak ree waaye bu déggee tur yonent bi ci alquran wala keneen tudd ko képp du képp sax waaye baat boobu fa la yem Muhammad moom it da ngay gis mu ñëkkal ka xarkanam bañ na ko sax daawut wax ab xadis te demut waaj ba noppi jàpp soog a ñëw nettali xadis bi ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñuy wax Safwan ibnu Sulaym jaamukatu yàlla la woon bu farloo far jaamukatu yàlla bu farlu moom it bu ma masaan dégg mu xaaju rek dañoo tudd yonent bi xaaju ñu daanoo rek waaye az-Zuhri yi moom bu ma sant tudd yonent bi dana mujj def noo xam da ngay mujj danaan la pes ba nga defee ne xamula comme tane ci mbay mi rek tam def lu mu war a def ne la kenn du ko tudde noonu bokk yi ñooñu dañoo dund ayat sunu borom bi mu wax ne bi mu waxu yonent bi ne ko neel jullit yi ku bëgg yàlla bëgg ko na ma topp néewut na ma bëgg de waaye soo ko topp mënoo koo bëgg te topp mënoo koo topp te bëggoo ko su ko defee soo ko toppee yem fi mu yamoon ci mu jàngale sa kem kàttan bàyyi keneen gannaaw fa la sa xam-xam yem nee na su boobaa yàlla dana leen bëggal boppam du ca yem waaye daf leen di jégal seeni bàkkaar loolu du dara ci yàlla ku mën a yërëm la ku yërëmtalu waaye ku mën a jégal la ku jëm fa mu bëgg qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim kon bu jamono ubbikoo lii musal ab jullit mooy mu fab ngëmam jàppe ko pas-pasam na ko jàppe ak ëkkug yéer wala ëkkug dimb lu ngelaw li bari bari fa la koy dégg te bañ a jàppe boppam ñaxuk salkuuf waxuma salkuuf ko ci boppam waaye ñax mu bokk ci salkuuf kese lu ñëw ngelaw lu ñëw lu ngelaw tuuti tuuti bu as ngonee ne ëf sax jëlee ko fa mu taxawoon loolu nag ka fay jéem a jële nit ñi ndax bëgg ay intérêt noonu lañu ko mën a waxee nit ñi xam ko mooy loo xam ne lii ngay wax daa am loo ci jublu soo ko amutul noppi loolu jërut mukk di takkal nit ki naan mooy yàlla wala moo bind yàlla gis nga ku ko def bu fa kooku nekkatul bu fa nekkee fekk mi ngi dund gaawal dem si moom ne ko tooñ naa la ndax lu muy toppante yow la ba faw ndax saa bu ko yàlla taaj la ne la kii moo ne woon yow yàlla te weddi woo ko woon
toppante bu dul jeex lay doon bu fekkee nekkatu fi na nga ko tuub ba ñëpp xam ne tuub nga ko kenn dutu ko dégg ci sa làmmiñ lu ko mooy am la nga ñàkk la nga amoon lépp bala ngaa faatu mi ngi ñëw sukuraat su yàgg mi ngi ñëw dem ba yonent bi tànn ci biir jullit yi ñu may dimbali ndax dese woon nañ pas-pas ba ñuy faatu nga ne xuut ci di ko xool te doo ko gis wala ñu ne yonent bi kii nag mu ne kooku xàmmewuma ko yàlla nañ ci yàlla mos nañu jàngalaat njaboot gi jiital ca pas-pas bañ war a fas mooy bi yonent bi andi woon di ko jàngale alxuraan bañ xam lu cay dolli ko ak lu cay wàññi ko bokk yi fii ci réew mi rek ay at ci ginnaaw am na kuñ tuddee boroom xam-xam bu mag ndax këyit moom yor ca la xam-xam yam nee nañ këyit du ko féete kaw mënu si ko xam xanaa mën nga ca am ay moroomam kooku taxaw na fi bés waaye yàlla na ko yàlla yërëm nag ndax mas naa doon jullit bu fekkee ba muy faatu moom la faatuwaale waaye jaar na ci moom jaar na ci jullit moom yàlla na ko yàlla yërëm waaye dem naa dem a dem ba am lu mu bëgg daal di génne ci alxuraan loo xam ne kenn mësu koo gis fàttali woon nañ ko fi daa gis arab mu dëkk ak gëléem rek mu defee ne saar wu tudd gëléem am war na caa jekk ndax saar wu tudd nag am na ca saar wu tudd xar ak bëy am ca saar wu tudd yamb am ca saar wu tudd jargoñ am ca mu defee ne jaadu na cim xel dong la ko teg saar woo xam ne gëléem lay tudd jaadu na ci ndax arab gëléem lañ ko xame ana fu mujj tumuranke ba dee amul ku ko taxaw amul ku ko dimbale kon bokk kooka dem na waaye ñi demagul nañ xool ca kooka te xam ne yàlla ay waxam lu mu digee dana ko def yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina